bismillah tay gaay defere nañ len tribunal ak yoyu ak lo jotta bu doli aha kali nuy na la di nuyu ni fi nek ñep ku ci melni suñu grand mudi coach mankay ziar di nuyu sama dom ba ATM borom america di nuyu aussi sama sister Zeina Bamba di ko wax ni gëj naka deg di nuyu aussi sister bi nek ci souf mudi bax la ko voilà ma ngi len di ziar bu bax kali man ba tay lama waxon rek lool la waxat fama taxawon rek la taxaw parce que li ñaan sakki dang koy japp loxo ci poche mo lu rek la bëgg li nga xamanteni takalay xam nañ ko te di ci xaar na pour mu avouer wax ko lu rek la bëgg na bu avouer ko ni carrément li ak li rôle bi ak rôle bi la ci jouer su ko defee ñom ñu mëna gënne yewi askrami kat li ak li lañ bëggoon li ak li ni la démé li la nabu wax man lool rek la soxla jamono ji parce que man damay tok bam yag sama bop bi di travailler nan comme Aziz biñ leen réyé pa dañ leen def ba mu jekk ñu mour leen est ce que kon nabu mo leen mour man lool moy sama question man fi tolli man momay travailler man barki dem batay kon ñi kon biñ leen ray paré bañ teural leen bañu nice daal leen di mur mur bu rafet est ce que du kon nabu mo ñëwaat dugg ci biir mur la bobu mala dina ci ñew lu leer complicité bi fofu la nak té ñu mur ñoñu ndax yermandé nabu xolam bu rafet bamu bëgg aziz déna mu jël mur ba aziz rafet mais lu tax waxuko fa lañu ñëw après égalé nabu bu aziz la famille nabu bugul aziz non xam nga man mënuguma wax carrément ni nabu mom ci yeufi la bok à 100% damay xawa douté rek ndax buguma bakkar mais xam na ni ku nepp to fi nga toy mais nabu bu ne bëgg na aziz waxul deug aziz mom mo bëggon nabu mais nabu musul bëgg aziz parce que man mënuma comprendre lu melni am yow nga nek au courant lu melni am nga nek ci les alentours lu melni am nga xam lepp de a a z ñu yobul la dila laaj ngay dof lok di nelaw ci kaw nit ñi nan ay xamu mak di nan da nga and ak ay farima ta bandax gis nga nabu dara jotu ko doful pan tongal ko mom mo jay aziz li ñi di baña wax wala li ñi di baña deg man fofu la doon baña daanu ta fokk ma daanu ci parce que nak yi may gis ni bo ba legi ñu diko yobbu va et vient ba diko yobbu tay fi nga xamanteni modi karam procureur ba diko delo wat ya angi sourosh nabu amna lu muy neub wala nabu amna rôle bu important bu mu ci jouer te rôle bi do len nak lu dul nabu da def baye ba ngi defar ba pare di lokolo gaay ñu defaral ko ba mu baax mu ne mur len ci muray bu rafet li la ni won nak ci dolli ba baye gaay ñu ma dem na poliser amna solo donc la baron amna fu mu feul muray bi xam nga neena len ku xex jam dorante awma baye xola yeneew mala jam di la jam ay paka sandu mala xal sandu ma malo paka chat koku bu nek kam de koku day ubi buntu bi dem yoram koku amul jot di jël temps di jël ay darap di mur parce que dina ne la temps muy mur dara mu nako fek koku bu def ay njomem la dem mais nabu bi mu ñëw ci kër gi gis de amna fa le mur bi doré ci le ñu tedia ndank parce que kër gi dañ ko tedia ku ray ba paré amul jot tedia sama gars xam nga lu ci xex man duma xex ak yow cha dor la are nga kawo malay may loxo ni jogal duma ko def bo xex ak nit nga dor ko mu kawo da ngay jël sa tank ne kebak wala nga jël sa teufli de ko pef mais ken ba xewul bi peru bax nga dor nit kawo nga may ko loxo ne ko jogal tu es mon frère amut kon ki jotek aziz tabala ba ngeen dégg paakay ñu ne la ñaata jam c'est parce que aziz mu ngi doon xeex momit lu mu doon chat bu mu ne kël ba kooku ba mu leere ñii dee nanu dafa ubbi donc dem yoon mais ba ñu ñëwee police ba mu ñëwee dafa fekk koor yi ñu muur leen buntu kër ga ñu ne karate ku yoroon caabi ba ñu ne karate motax ñu wax leen waxu complicité ñeneen na mo yo ñu clé dang ko wara police wala gendarmerie wala mbokk han dogu mal de deg na nab dafa yoron double clé lolu leer na ñepp mo motax mané la ba ñu ñëwé gis mu dé ci lañ ko né xaaral ñu sang ko e way aziz téna ci lañu sang genn ndank ka lañu dem tej buntu dem sen yoon melni comme si rien n'était mais ba ñu togué tok xam nañ ne bu ñu delloon foofu jékki-jékki naan assisté na police bu leen fekkee foofu dina leen rey aziz moo tax ñu def genre mel ni ku yëgut lu xew wooyu sëru aziz ayda ne maa ngi Touba ci la ñu woo frère bi
kay ñu and dem kër Aziz lutax wo frère wala lutax wo Aïda té yow nga and ak Aziz plus de 10 ans d'année boy dem kër mom do wo frère do wo tante do wo badjan parce que yag nga fa dem muso wo frère muso wo sœur lan mo tax jour bobu nga né nak may wo frère wala sœur ya problème man may fréquenter nit pendant 10 ans d'année heure buma neex lay dem kërëm rawati na ma am tiabi bumako wowe jotumako may dem ubi xol ndax da voyage wala day nelaw go bi dëndi mais lam moma pousser mané allo momadou ki de manka yo jotumako kañu dem kërëm rakki ku jigen ayra ba ne ko mañu touba dama magali wol sama frère ngén and nga ëlbeuti ko wo frère ne ko ana aziz de goko man de deguma kañu dem kërëm mais mënon nga né ah man de manka wo degumako lan mo ne kañu dem kërëm bi lutax kañu dem kërëm ya problème lutax kañu dem kërëm gisso dego allo wa frère aziz sama aziz manka wo degumako ma jamla koku tamine ah mané degumako ah xayna day nelaw xayna peut-être dafa japp ay mais lutax kañu dem kërëm lutax ya problème Vous savez bien ce bien que Reynon Aziz, venu de Dara, Mour Aziz, Nabo, Dem, Dara, parce que xamna ni yeguguna te mom yegna te yef mi ngi bëgg yag te bu ci toga te gaté 2 jours moy ñom dañuy yakku amna solo ATM ubil sa micro gaaw après ñi ñëw ci Zainab Bamba la famille team Kali on t'apporte rek s'il vous plaît mu yaatu a 11 bi kalimat lay tamat mu cheri ma khalaha a 11 bi kalimat lay tamat mu cheri ma khalaha a 11 bi kalimat lay tamat mu cheri ma khalaha salam alaykum ma ngi len di nuyu Kali di am contentement mbekté ci li nga xamanteni indéti ngoko mu nekk lu am solo lol di nuyu labron coach ma ngi koy nuyu di nuyu ñi nekk ci live bi ñepp ma ngi leen di jox sun wat way ba di leen contaler Kali xam nga d'abord da ngay dégg ci ka bi ne Aziz biñu ko rayé ba nopi kër gi dañ ko nettoyer dëret yi dañ ko nettoyer mais mënu ñu nettoyer lepp parce que amna yenn fay yo xamni mi ngi ci miri mais dëret yoy non ñu nettoyer kan moko nettoyer avant ñuy mur parce que ku ñuy mur day fekk ñu nettoyer ba am place buñ koy tek déplacer ko jël neew bi déplacer ko duur ko ci bi salle bi nettoyer ba nopi dogay genn benen source bi mom moy keni naka lañu mëne traguer téléphone yépp téléphone nabu nekkale ci biir kër gi kon est ce que bañ ñi ray Aziz Dabala mi mom sax fekké wu ko far est ce que du mom sax mi ngi won fofu nonu ci ray bi parce que mom téléphone mi ngi won ci biir kër gi kon muccu ko du yomb benen chose bi mom moy kani Kali li ba fa mi mujj amna benn lobby bu mag bu nekk sen kaw wala benn ponkal bo xamanteni mom lañuy neub parce que amna lu ci louche lu beure lan mo jaral nabou lay mu def li ba mu tax mu sacrifier ki nga xamanteni mom modi Aziz Dabala ci biir wax ji nenañu mom wona benn serigne ne ko Aziz deena lan la ci serigne bobu don wut lutax mu wo serigne bi est ce que du sacrifice la buñu wo digal wala buñu len digal wala buñu waron def lan moy ci yoonu serigne bobu li degum kenn diko wax te serigne bi nenañ mom wonako kon amna benn lobby bu nek ci mom ci ray bi li tax ñu dem ci jodj bi mu delo wat len renvoyer len c'est parce que information yi ci wara am yep matul amma kenen ku ñuy reub ko xamanteni jottuguñu ko te bo diglo ba ci biir nabu lay amna ay menaces yo xamanteni nenañ dañ ko menacer nenañ ko bu waxe dañ koy dañuy ray domam bi ba pare dañuy ray ay famem ñan ñoko menacer budé cette personne ñi ray japp nañ leen ba nopi
budi ñom ñoko menacer won ñu jappelé yaakar na ni dotul amati titangé pour wax li deug deug gi wa légui mom lan moko tié wax li xew lepp kan moko menacer kan mo nek ci bop bi lubbi ban lañ mom lañ wara lijeent